abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. bismillahi arrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin ilhaadi almakin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi dil xabli almatin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara yéen mboolem ñi nga xam ni yéen lañu bokkal nekk ci université bi ñépp di jiital ci nuyoo yi nag ak ziyaaro yi kilifa kër gi di sëriñ Abdullahi Diop Bichri ñu di ko nuyu bu baax te di ko ziyaara waaye di teg nuyoo mboolem ñi nga xam ni ñoom lañu bokkal nekk ci université bi ñépp ci loxol jëwriñ Cheikh Abdul Qadir Fall mu jàllaleel ñu ko ci mboolem ñi nga xam ni ñoom lañu bokkal nekk ci kër gi ñépp. bu ko defee kon mbokk yi dellusiwaat nañu ci suñu jataay bi ñu baaxoo amal ay bis ju nekk duppe ko jalsatul ilm di jataayu xam-xam ngeen di ci ànd ak seen mbokkum taalibe Maam Mor Fall Alxadimi. kon dañuy daldi rek tàbbi kon ci suñu bindu tey mu aju ci téere bu am solo bii di an naxwul waadix. ñu fàttali ni suñu dars bind bi nga xam ni moo weesu woon ñoo ngi ci doon jàng tamarin yi nga xam ni ñoo aju ci fi'al ji ñu mujj a jàng te mooy fi'alul amr. ñu jotoon cee jàng ñetti tamrin ñu war a kon mottali yeneen tamarin yi nga xam ni ñoo des ci tamrinaat yi nga xam ni ñoo aju ci fi'alul amr, muy tàggatu gu ñeenteel gi ak gu juróomeel gi ak gu juróom benneel gi ak gu juróom ñaareel gi. loolu mooy kon suñu darsa tey ci buntu bi nga xam ni mooy fi'lul amr. bu ko defee mu ni tamrinun lii kon ak tàggatu la. iiti indil bi xamsi jumalin ci juróomi jumla yoo xam ni kullu waxidatin benn bu nekk minha ci ñoom mabdu atun lu ñuy tàmbalee lay doon bi fi'lin ci ab fi'al maadin buy aji way. nee na da ngay indi juróomi jumla yoo xam ni bépp jumla bu ci nekk ci ñoom juróomi jumla yooyu dañ koy tàmbalee ci fi'lu maadin. waaye ba tey itam iiti indil bi xamsi jumalin ci yeneen juróomi jumla yoo xam ni kullu waxidatin benn bu nekk min ci ñoom mabdu atun lu ñuy tàmbalee lay doon bi fi'lin ci ab fi'al mudaari'an bi aji teew muy fi'al mudaari'. waaye ba tey iiti indil bi xamsi jumalin ci yeneen juróomi jumla yoo xam ni kullu waxidatin benn bu nekk min ci ñoom mabdu atun lu ñuy tàmbalee lay doon bi fi'lin ci ab fi'al amrin gay ko jug ndigal. kon da ngay indi juróomi jumla yoo xam ni danga koy sos. boo ko defee jumla bu ci nekk dafay tàmbalee ci fi'lul maadi. jumla bu ci nekk ci fi'lul maadi lay tàmbalee. ma jox la ci misaal ngir yeneen ñeenti jumla yi. lu mel ni ki nga ni waqafa taxaw na ar-rajulu waaja, wala nga ni jaraa daw na alkalbu xaj ba. nga xam ni gis nga jaraa wala waqafa fi'lu maadin la, mooy jëf joo xam ni jëf ji weesu la comme niñ ko jàngee woon. nga xam ne li muy wane mooy jëf ji jëf nañ ko ba noppi. lu mel ni nga ni waqafa taxaw na ar-rajulu waaji day fekk mu taxaw ba noppi. kon juróomi jumla yu mel noonu ngay indi ci tàggatu gu njëkk gi. bu ko defee gu ñaareel gi mu ni da ngay indi juróomi jumla yoo xam ni benn bu ci nekk danga koy tàmbalee ci fi'lu mudaari'. loolu itam ngir ma jox la ci menn misaal lu mel ni ki nga ni yusmiru dana meññi
albustaanu tool bi gis nga yuthmiru fi'lul mudaari la mi ngi tàmbalee yaa te waxoon na ni ahruful mudaari mooy ñeenti xaraf yi nga xam ne ci la fi'lul mudaari di tàmbalee hamza lay doon wala nuun wala yaa wala taa gis nga boobu tàmbalee na yaa noonu ngay def nag ba mat juróomi fi'al ci ay fi'lul mudaari yoo xam ni da nga koy tàmbalee ci benn ci ñeenti xaraf yooyu waaye nga indiwaat itam yeneen juróomi jumla yoo xam ni jumla ju ci nekk da nga koy tàmbalee ci fi'lul amr ci fi'lul amr nga koy tàmbalee loolu itam ma jox la ci menn misaal ngir yeneen ñeenti misaal yi nga xam ne ñoo ciy des lu mel ni nga ni ijlis toogal gis nga yaa ngi koy jox ndigal ngir mu def dara wala lu mel ni ki qum nga teg ci dara nga mottali wax ci jugal nga def nangam wala toogal nangam noonu nga koy mottalee ba mat itam juróomi fi'al yoo xam ne da nga ciy jox ndigal ki ngay waxal ngir mu def mbir ba mu mat juróomi fi'al loolu mooy ñeenteelu tàggatu gi bu ko defee juróomeelu tàggatu gi tamrinun mu ni ak tàggatu la muy bu juróomeel bi mu ni iiti indil bi arba'i jumalin ci ñeenti jumla yoo xam ni bi kullin ci képp min ha ci ñoom fi'lun ab fi'al lay doon mudaari'un ba aji teew mu ni da ngay indi ñeenti jumla yoo xam ni jumla ju ci nekk fi'lul mudaari' lay doon bi xaytu takunu fu dana nekk ahruful mudaari'ati xarafi mudaari' ya fil af'aalil arbaati ci ñeenti fi'al ya muxtalifatan di aji wuute nee na da ngay indi yeneen ñeenti jumla yoo xam ni bépp jumla bu ci nekk da nga koy tàmbalee ci fi'lu mudaari' nga xam ni fi'lul mudaari' lay doon jumla ju ci nekk ci ñeenti jumla yi fi'lul mudaari' lay doon nga xam ni benn ci ñeenti xarafi mudaari' yi lay tàmbalee te ñu wuute nga xam ni kon da ngay indi jumla joo xam ni fi'lul mudaari' mooy jiitu ci jumla ji nga tàmbalee ko hamza ba jumla boobu jeex nga indiwaat beneen jumla boo xam ne da nga koy tàmbalee yaa fi'lul mudaari' boobu yaa lay tàmbalee nga indi beneen jumla boo xam ne fi'lul mudaari' boo xam ne taa lay tàmbalee nga indi beneen jumla boo xam ne fi'lul mudaari' boobu nuun lay tàmbalee ba mu mat ñeenti jumla loolu mooy tàggatu bu juróomeel bi bu juróom-benneel bi mu ni uktubi bindal al jumalal aatiyati jumla yii di aji dikk al jumla ya al aatiyati yi aji dikk baada ginnaaw taxyiiri kulli fi'lin soppi bépp fi'al maadin bu aji wëy fiihaa ci moom bi fi'lin mudaari'an ci fi'lu mudaari' nee na da ngay bind jumla yii di ñëw jumla yi ci sa kanam nga xam ni bépp jumla bu ci nekk mi ngi tàmbalee ci fi'lul maadi yi da nga koy bind nag ci soppi bépp fi'lul maadi nga def ko mu nekk fi'lul mudaari' jumla yii di ñëw bépp jumla bu ci nekk fi'lul maadi la tàmbalee tamrin bi nga ci am nag mooy da ngay soppi fi'lul maadi bi def ko mu nekk fi'lul mudaari' da nga koy soppi def ko fi'lul mudaari' mu ni saara dox na alqitaaru train ba saxaar ga taara naaw na asiqru faucon ba maanaam asiqru xeetu njanaaw la xeetu picc moo xam ni dafay nuroo ak tan waaye dañuy xaw a wuute tuuti tubaab di ko wax faucon benn xeetu picc la boo xam ni dafay xaw a nuroo ak tan mu ni saafara tukki na waalidi sama waajur marida feebar na alxulaamu ngóor sa nazala wàcc na almataru tawba atisha mar na azzaru mbay ma bu ko defee yii yépp ay fi'lul maadi la nee na da nga leen soppi nag def leen ñuy ay fi'lul mudaari' ba ca tege mu ni uktubi bindal al jumla ya al aatiyati ya aji dëkk baada taxyiiri kulli fi'lin ginnaaw soppi bépp fi'al mudaari' bi fi'lin maadin ci fi'lul maadi nee na ba tey itam mboolem jumla yi nga xam ne ñoo nekk sa kanam jumla ju ci nekk mi ngi tàmbalee ci fi'lul mudaari' tàggatu gi nga ciy am nag mooy tamrin bi nga ciy am mooy da nga koy soppi def ko mu nekk fi'lul maadi kon mooy safaanu biñ njëkkoon a wax léegi kon bii
jumla ju ci nekk ci fi'lul mudaari lay tàmbalee da nga koy soppi def ko mu nekk fi'lul maadi. mu ni yugarridu dana sab al usfuru picc ma. mu ni yabiu dana jaay attaajiru commerçant ba al bunna doomu kafe ba. al bunn mooy doomu kafe bi, al qahwatu mooy jëmmi kafe gi. yaxsilu dana raxas al waladu xale ba yadayhi ñaari loxoom. yusmiru dana meññi al bustaanu tool ba. tunadifu dana setal al bintu xale bu jigéen ba thiyaabaha ay yéreem. yajini dana watt al fallaahu baykat ba al qutna watteen wa. boo ko defee yii yépp mu ni ay fi'lul mudaari lañ da nga leen di soppi def leen ñuy ay fi'lul maadi. kon loolu mooy tàggatu googu. boo ko defee moom itam ci bu njëkk bi nga xam ni dafa wax ni fi'al yi ay fi'lul maadi lan da nga leen di soppi def leen ñuy ay fi'lul mudaari. kon tëggin yooyu ñuy am lu mel ni ki lim ni woon saara dox na alqitaaru terrain ba. boo bëggee wax indi fi'lul mudaari bi ci saara nga xam ne fi'lul maadi la da ngay wax yasiiru dana dox alqitaaru terrain ba. taara naaw na la waxoon boo bëggee indi fi'lul mudaari bi da ngay wax yatiiru dana naaw. saafara tukki na la waxoon ci fi'lul maadi bi boo bëggee indi fi'lul mudaari bi da ngay wax yusaafiru dana tukki. marida feebar na mooy fi'lul maadi bi boo bëggee indi fi'lul mudaari bi da ngay wax yamridu dana tawat dana feebar. nazala la waxoon muy wàcc na boo bëggee indi fi'lul mudaari bi da ngay wax yanzilu dana wàcc. atisha mar na boo bëggee indi fi'lul mudaari bi da ngay wax yatishu dana mar. bu dee bu ñaareel bi nga xam ne dafa wax ni yii ay fi'lul mudaari lañ da nga leen di soppi def leen ñuy ay fi'lul maadi. lu mel ni lim ni yugarridu dana sab al usfuru picc ma. boo bëggee indi baatu bi yugarridu nga def ko muy fi'lul maadi nga soppi ko da ngay wax léegi garrada ngay wax garrada mooy sab na nga xam ne gis nga fi'lul maadi lay doon te bii fi'lul mudaari la woon kon garrada ngay wax. yabiu dana jaay boo ko bëggee soppi def ko mu nekk fi'lul maadi da ngay wax baa jaay na attaajiru commerçant ba. yaxsilu dana raxas boo ko bëggee soppi fi'lul mudaari boobu def ko fi'lul maadi da ngay wax xasala raxas na mooy fi'lul maadi bi. yuthmiru dana meññi boo ko bëggee soppi moom def ko muy fi'lul maadi da ngay wax thamara meññi na al bustaanu tool ba. tunadifu dana setal al bintu xale bu jigéen ba thiyaabaha ay yéreem. tunadifu fi'lul mudaari la boo ko bëggee soppi def ko fi'lul maadi da ngay wax nadafa mooy setal na kon mooy fi'lul maadi bi. yajni dana wat alfallaahu baykat ba gis nga boo ko bëggee soppi moom def ko fi'lul maadi da ngay wax jana mooy wat na mooy fi'lul maadi bi. mu ni ba tey itam xawil wëlbatil al mudaari'a ba fil jumali ca jumla ya al aatiyati ya aji dikk ila fi'li amrin jëme ko ci fi'li amr. mu ni ba tey itam jumla yii di ñëw ci sa kanam ñoom ñëpp ay fi'lul mudaari'a lan waaye da nga leen di soppi def leen ñuy ay fi'lul amr. mu ni wattu bi takkal al amra fi'lul amr ba bi shakli ci forme nee na nga tëgg fi'lul amr bi. mu ni axtarimu dana wormaal al muallima jàngalekat ba. axfadu dana mokkal ad darsa leçon ba. mu ni unadifu dana setal al xidaa dàlluwa. aqra'u dana jàng fil kitaabi ca téere ba. mu ni ashtagilu dana soxlawoo fil xadiqati ca jardin ba. mu ni antiqu danaa wax bis sidqi ci dëgg. yii yépp boo leen xoolee ay fi'lul mudaari lañ ndax ñi ngi tàmbalee ci hamza te fi'lul mudaari dafay tàmbalee hamza kon ñoom da nga leen di soppi nag def leen ñuy ay fi'lul amr nga xam da nga leen tëgginu amr. loolu mooy axtarimu danaa warmaal la waxoon boo ko bëggee jox ndigalul mu warmaal ki koy jàngal danga koy wax ixtarim mooy warmaalal al muallima jàngalekat ba. ahfadu danaa mokkal la waxoon boo ko bëggee jox ndigal ngir mu mokkal
danga koy wax ihfaz mooy mokkalal. unadifu danaa setal la waxoon boo ko bëggee jox ndigalul mu setal danga koy wax ni ko nadif mooy setalal. aqra'u danaa jàng la waxoon boo ko bëggee jox ndigalul mu jàng danga koy wax ni ko iqra mooy jàngal. ashtaghilu danaa soxla woo la waxoon boo ko bëggee jox ndigalu mu soxla woo jëm ci jardin bi danga koy wax ni ko ishtaghil fil hadiqati na nga soxla woo jardin bi kon ishtaghil nga koy wax. antiqu la waxoon danaa wax bi sidq ci dëgg boo ko bëggee jox ndigal ngir muy wax dëgg danga koy wax ni ko intiq mooy waxal bi sidq ci dëgg. kon loolu mooy li nga xam ne ñoo aju ci fi'lul mudaari yi nga xam ne dañ leen soppi ñu nekk ay fi'lul amr. ba tey itam juróom-ñaareelu tàggatu bi mu ni tamrinun lii ak tàggatu la fil insha'i ci sos mu ni tàggatu gi nag day jëm ci insha maanaam sos. daa tegal kulla fi'lin bépp fi'al min al af'ali ca fi'al ya al atiyati ya aji dikk fii jumlatin mufida ci jumla mufida murakkabatun ba di bu ñu composé min thalathi kalimatin ci ñetti baat fa aksara topp lu ko ëpp. nee na da ngay teg ci bépp fi'al ci fi'al yi nga xam ne moo ñëw ci sa kanam nga dugal fa baat yoo xam ne moo koy def mu nekk jumla mufida ndax par ay benn baat la dang ci tëgg jumla mufida. mu ni xaraja génn na yalbasu dana sol tastaxriju dana sàkkoo génn taxsilu dana raxas istiraaxa sàkku naa noppalu. mu ni yooyu ay fi'al lañ yoo xam ni ngir ñu nekk jumla mufida da nga koy tëgginu jumla mufida maa danga ciy dolli ay baat ngir ñu mën a nekk jumla mufida ba mu nekk wax joo xam danañ ko mën a xam. bu ko defee dafa ne xaraja génn na moom boo ko bëggee mottali mu nekk jumla mufida danga ciy dolli alfallaaxu baykat ba ilal bustaani jëm ca tool ba mathalan xaraja génn na alfallaaxu baykat ba ilal bustaani jëm ca tool ba. lim ni yalbasu dana sol rek la wax danga ciy dolli ñaari baat ba lu ko ëpp nga ni yalbasu dana sol nga dolli ci alwaladu xale ba athiyaaba yére ba. lim ni tastaxriju dana sàkkoo génn danga ci dolli itam ñaari baat ba lu ko ëpp dangay wax ni tastaxriju dana sàkkoo génn alfaratu jinax ja minal joxri bàyyi ko ca pax ma. lim ni itam taxsilu dana raxas dangay wax ni taxsilu dana raxas nga dolli ci ñaari baat ni albintu xale bu jigéen ba alkasa kaas ba gis nga mu daal di nekk jumla mufida. lim ni istiraaxa sàkku naa noppalu dangay wax ni istiraaxa sàkku naa noppalu ak tilmidu élève ba saatan waxtu nga ni élève bi dafa bëgg am al istiraax noppalu. kon loolu mooy yenn ci insha yi nga xam danga koy sos. waaye ba tey itam mu ni haati indil xamsa jumalin juróomi jumla yoo xam ni fii mawduil asadi ci temub gaynde lay wax mu ni na nga indi juróomi jumla yoo xam ni ci temub gaynde la ñuy wax yoo xam ne tabtadi u dana tàmbali kullu jumlatin bépp jumla minha ci ñoom bi fi'lin maadin ci fi'l maadi. neen da nga indi itam yeneen juróomi jumla yoo xam ne jumla ju ci nekk dafay tàmbalee ci fi'lul maadi nga xam ne jumla ju ci nekk fi'lul maadi lay tàmbalee waaye di wax ci temub gaynde xam ne day wax ni gaynde def na nangam ak nangam ba mu mat juróomi jumla. lu mel ni nga ni ci ma jox la ci mel ni misaal ci temub gaynde ngir nga mën a mottali ci sa xelum bopp yeneen ñeenti jumla yi nga xam ne ñoo des. lu mel ni nga ni iftarasa fàdd na al asadu gaynde ga alxasaala kéwal ga fa akalahu topp mu lekk ko nga ni gaynde gi dafa fàdd kéwal gi dal di koy lekk kon mën ngaa continuer wax jooju di waxtaan ci gaynde wala nga yemale ko foofu kon noonu ngay def ba mu mat juróomi jumla yoo xam ne ci fi'lu maadi lay tàmbalee. mu ni ba tey itam haati indil xamsa jumalin juróomi jumla yoo xam ni fii mawduin nahari ci temub dex lay wax waaye tabtadi u dana tàmbali kullu jumlatin bépp jumla minha ci moom bi fi'li mudaari'in ci fi'lu mudaari' nee na da ngay indi ba tey itam yeneen juróomi jumla yoo xam ni jumla ju ci nekk dafay tàmbalee ci fi'lul maadi
waaye tamit day wax ci temub dex lay wax. moom itam ma jox la ci mel ni misaal ngir yeneen ñeenti jumla yi nga xam ne itam danga ciy waxtaan ci tem boo xam ne day jëm ci dex. lu mel ni nga ni yukthiru dana bari fi nahri ca dex ga asmaakun ay jën. noonu ngay continuer di waxtaan ci temub dex di wane ni jën dafa bari ci biir dex gi, di continuer wax ji ba mu mat juróomi jumla. kon loolu mel ni misaal la ci. ba tey itam mu ne haati indil xamsa jumalin juróomi jumla yeneen yoo xam ni ta'muru da ngay digal fiihaa ci moom tilmidan ab élève bi xamsati amalin ci juróomi jëf yoo xam ni tartabita dafay aju bil madrasati ci école. nee na da ngay indi yeneen juróomi jumla yoo xam ni danga ci digal ab élève muy jëf juróomi jëf yoo xam ni dafay aju ci école. kon indil juróomi jumla yoo xam ni daal danga ciy digal ab élève muy def juróomi jëf yoo xam ni jëf yooyu tartabitu dafay aju bil madrasati ci école. lu mel ni ki ma jox la ci moom it menn misaal ngir nga mën a mottali itam yeneen ñeenti misaal yi nga xam ne ñoo ci des nga xam da ngay jox ndigal élève bi ngir mu def jëf joo xam ne day aju ci école bi nga xam ne ay fi'lul amri ngay jëfandikoo. lu mel ni nga ni élève bi idhab demal kulla yawmin bépp bis ilal madrasati jëm ca école ba mubakkiran di aji teel. ngay wax élève bi ne ko del teel a dem école nga ni ko idhab kulla yawmin ilal madrasati mubakkira bis bu set del dem école di teel a dem école. kon loolu ci menn misaal la ci rek ma joxe ko, waaye noonu ngay continuer itam di xalaat lu mat ñeenti yeneen yoo xam ne ci ay ndigal da nga koy jox élève bi ngir mu jëfandikoo ko mu aju ci école. kon foofu doy naa yam. kon loolu mooy li nga xam ne kon moo aju woon tey kon ci suñu darsu naxwu. boo ko defee kon dañuy daldi tàbbi ci suñu bindub ñaareel mu aju ci téereb Sëriñ Tuubaa bu màgg bi radiyallahu anhu arda di Mulayyinu Sudur. moom itam ñu fàttali ni ñoo ngi ci doon jàng maanaa lu aju ci cëri doomu aadama. loolu lañ ci Sëriñ Tuubaa doon jàngal di ñu xamal cër bu ci nekk ci cëri doomu aadama yi nga xam ne suñu borom daf ko bindee doomu aadama lenn lu ci nekk lan mooy waru garam ci moom jaam bi nga xam ne moom la suñu borom boole ak cër boobu ci mu sàmm ko. kon bind bi nga xam ne moo weesu woon amoon nañ ci cërub doomu aadama bi nga xam ne moo di ay tànk. sëriñ bi jàngaloon ñu naka la nit ki di sàmmee ay tànkam ba du ci dox jëm ci fenn foo xam ne fu suñu borom di xaraamal la. ak li nga xam ne moo aju ci ñaari loxoy doomu aadama itam jàngoon nañu ko. kon tey dañuy ñëw ci buntu bi nga xam ne moo di ñaari gëti doomu aadama, ñaari bëti doomu aadama. mu ne kon faslun lii ab dog la fil aynayni ci ñaari bëti doomu aadama. mu ni wal ayna faxfadha an an-nadri ila ma xarama arrahmanu jalla wa ala. mu ni wala ayna bët faxfadha wattu ko an an-nadri walif xool ila ma jëm ci la nga xam ne xaraamal na ko arrahmanu yàlla mii aji yërëm képp ku ko soob ci àdduna jalla màgg na wa ala ta kawe na. mu ni say bët nanga ko sàmm wattu ko ci lu dul nga ciy xool jëm ci lenn loo xam ne lu suñu borom xaraamal la. mu ni kan nadri lil awrati aw lil muslimi bi ayni lixtiqaari wa tahakkumi. mu ni kan nadri nekk xool lil awrati jëm ci awra lu mel ni ki nit ki di xool ci ñaari bëtam awra moo awray doomu aadama ak lu dut moom. kon dafa xaraam ci ñaari bëti doomu aadama mu di ci xool awra. kon awra itam nag ngir ñu leeral mooy lan, mooy lépp loo xam ni rek nit ki bëggul ko xool loolu awra lañ koy tudde. muy nit ki lu mu denc, lu mu nëbb, lu mu bëggul ñu gis ko lépp awra lay tudd. aw lil muslimi wala ñeel ab jullit, wala ngay xool ci sa ñaari bët ab jullit bi ayni lixtiqaari ci bëtub xeebeel, wala ngay xool ab jullit di ko xool bëtub xeebeel loolu itam dañ koy tere. wat tahakkumi ak bëtub yëjji, maanaam di xool nit di ko xool bëtub reetaan, di xool nit di ko xool bët boo xam ne da nga ko ci reetaan loolu itam dañ koy tere. mu tekkee itam ni
laa tanzuran li suratin maliha aw li uyubi muslimin qabiha mu ni laa tanzuran bul xool li suratin ñeel aw melo maliha wu aji xoromu mu ni bul xool jëmm joo xam ni dafa am melokaan wu ko yàlla bindee muy melokaan woo xam ni boo ko xoolee mën naa nuru lu xoromu ci jëmm ni ko yàlla bindee nga di ko xool melokaan boobu di ko reetaan loolu dañ koy tere aw li ayubi muslimin wala ñeel ayibi ab jullit qabiha yoo xam ni ayib yu bon la wala ngay xool ayibi ab jullit muy ayib yoo xam ni ayib yu bon la ci moom moo xam ne ayib yoo xam ne bëggul ko tudd ci moom nga di ko xool di ko luñutu loolu itam dañ koy tere mu tekkee itam ni qad xuliqat laka li kay tahtadiya fi zulamin biha fala tastaadiya sëriñ bi ni sa ñaari bët daal qad xuliqat bindeef na ko laka ñel la li kay tahtadiya ngir nga gindiku ci nee na suñu borom daf laa bindal sa ñaari bët ngir nga di ci xool di ci gindiku fi zulamin ci lëndëm yi biha ci moom mooy bu guddee ba mu lëndëm ngay xool ci sa ñaari bët di xool fooy jaar ba doo tàbbi ji kàmb di ci xool itam li nga xam ne mooy say aajo nee na loolu mooy li tax suñu borom sàkkal la sa ñaari bët kon fala tastaadiya bul ci sàkkoo jalgati bul ci jalgati mooy di ci xool loo xam ne waroo ko ca xool mu tekkee itam ni wa fil xawaaiji li tastaina biha fakun billahi mustaina nee na wa fil xawaaiji ak ci aajo ya nee na itam sa ñaari bët suñu borom daf la ko bindal ngir nga di ci xool say aajo li nga xam ne moom mooy say aajo nga di ko ci xool li tastaina kon ngir nga dimbalikoo ci bihaa ci moom kon ngir nga dimbalikoo ci say aajo kon fa ku nekkal mustaina di aji sàkkoo dimbalikoo ci billaahi ci yàlla kon nee na na ngay sàkkoo dimbalikoo ci sa ñaari bët ci say aajo ngir jëmmi suñu borom mu ni itam walil ajaibi biha li tandura kal ardi wasamaai fal tactabira sëriñ bi nee na itam nit ki ñaari bëtam waru cee xool lu dul lu jëm ci ay xaajoom ak lu jëm ci itam kiimaani suñu borom yi mu ni kon wali tandura ak ngir nga xool lil ajaibi ñeel kiimaani suñu borom yi bihaa ci moom nee na sa ñaari bët itam suñu borom daf la ko bindal ngir nga di ci xool kiimaanam yi moom suñu borom kal ardi lu mel ni ki suuf si ngay xool suuf si ni ko suñu borom bindee kiimaan yi nga xam ne yépp moo ci nekk ni ko suñu borom tàllalee mu tàlli ñayi fenn dëngut yëngutuwut bëjiwut ba ñu mën cee dëkk ci ak dal loolu kiimaan la moom la alquran di wax ni wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun suñu borom nee na maa tàllal suuf si lal ko ba mu tàlli ñayi ba yëngutuwut bëjiwut ba ngeen mën cee dëkk kon loolu kiimaan la moom suuf waaye was samaa ak asamaan nee na sa ñaari bët nga di ci xool asamaan di ci yéemu ni ko suñu borom bindee moom asamaan si kenn xamu fu mu tàmbalee ak fu mu yem du kiimaane loo xam ne wenn melokaan la am mësta soppiku ni mel rek la mel suñu borom rek moo mën a bind lu mel ne asamaan nga di ko xool itam di ci yéem suñu borom moom asamaan si ak li nga xam ne moo ci aju lépp lu mel ni ki biddi yi nga xam ne ñoo ci nekk weer wi ak lépp rek nga di ko yéem waaye wan nabaati nee na ak gàncax yi kon ak gàncax yi itam nga di ci xool itam sa ñaari bët li nga xam ne mooy gàncax yi maanaa meññet yi ni ñu wuutee te benn bu ci nekk rek boo ci xool dañ ci génne kiimaan moo tax mu ni ngay xool suuf yi ak asamaan yi bi ma xawat min ajabil ayaati ka shamsi wal qamari wan nabaati nee na ngay xool suuf yi ak asamaan yi bi ma ci la nga xam ne xawat laq na ko min ajabil ayaati ci gën gaa kiimaane kiimaan nee na suuf si ak asamaan si ak jant beek weer bi kiimaan ya gën a kiimaane ci la ko suñu borom làq mu ni kasham si lu mel ni ki jant bi lu kiimaane kiimaane la te yéeme nit ki di ko xool ci ñaari bëtam di ci waaru di ci yéem suñu borom nee na loolu bokk na ci li tax yàlla sakkal la ñaari bët waaye wal qamari ak weer wi ngay xool weer wi ni ko suñu borom bindee ak ni mu kiimaane di ci yéem suñu borom waaye wan nabaati ak gàncax yi ni ma ko junjee woon léegi xeeti gàncax yi ni ñu wuutee nga xam ni kiimaan la lool wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukli loolu kiimaan la mooy suñu borom nee na man maa gënal ci gàncax yi yenn ci yenn nga xam ne gis nga yenn yi ni ñu wuutee yi ñu di ko jëfandikoo yi duñ ko lekk yenn yi caxayaay yenn yi kiimaanu suñu borom gu nekk daal mi ngi ci gàncax yi
bu ko nit ki dee xool ci ñaari bëtam di ko settantal nee na kon loolu mooy li tax suñu borom sàkkal la ñaari bët mooy li suñu borom di wax ci alquran ba tey itam ci luy dëggal ni suuf si ak asamaan si ak adduna lépp ay kiimaan la waaye kay jaam ñi kay ñoo koy romb di jël seen ñaari bët di ci xool leneen lu ñu wërta xool ci lu dul loolu waaye li ci daj ci ay kiimaan kenn xamut nu mu toll moom la suñu borom di wax ni wa ka ayyim min ayatin fi samawati wal ard yamuruna alayha wa hum anha mu'ridun yàlla nee na bëriwaana ay kiimaan yu nekk ci diggante asamaan si ak suuf si nit ñi dañu koy romb duñ ko sax faale waaye buñ ko doon xool tàmbali di xool asamaan suuf yi gàncax yi mala yi mbindeef yi nekk ci yépp ci géej gi yi ci jéeri ji nee na bu ñu ko doon xool danañ ci mën a waaroo di ci mën a dellu si ci man waaye nee na waxu maanaam mu'ridun dañ koy dëdd duñ ko sax xool kon Sëriñ Tuubaa dañu jàngal loolu di ñu won ni suñu ñaari bët daal suñu borom daf ñu ko sàkkal ngir ñu di ci xool jëm ci kiimaanam yi ci diggante asamaan yi ak suuf yi mu teg ca ba tey itam ni qad manaa rasulu sallallahu alayhi wa sahbi kama stafaahu min nadri shaxsin li saxifati axin bi gayri idnihi xaraman ya axi sëriñ bi nee na qad manaa tere na ar rasulu yonente ba salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alayhi ci moom wa sahbi ak saxaaba ya kama stafaahu nekk mu ko tànnee nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu tere min nadri shaxsin ci xooluk jëmm li saxifati axin ñeel leetarub am mbokkam bi xayri idnihi ci lu dul ndigalam nee na xaraaman aji xaram la yaa aqi yow sama mbokk sëriñ bi nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu tere nit di xool leetarub mbokkum jullitam ci lu dul ndigalam maanaam nit koo xam ne dañ ko bind leetar jox ko mu téye ko di ko jàng nga di ko yërndu ngir bëgg xam liñ ko bind ci leetar bi lu mu doon loolu sëriñ Tuubaa nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko tere nit ki warul dañ kumpa ci mbirum jàmbur ndax junj naa léegi ne awra mooy lépp loo xam ne rek nit ki daf ko nëbb bëggul koo xool loolu awra lañ koy tuddee kon lettre bi nga xam ne nit ki dañ ko bind mu dox digganteem ak moom mu di ko liir di ko xool sëriñ bi nee na dañuy tere nit ki di yërndu di xool lettre jàmbur lan lañu ca bind kon loolu dafa xaraam mu tekke ni kadhalika nadru lima lil muslimi bi nadratin yukrahu xawfal wasami nee na kadhalika ndek noonu itam an nadru xool lima lil muslimi ñeel alali ab jullit bi nadratin ci xool boo xam ne yukrahu def na ko sib xawfal wasami ngir ragal njuumte nee na ba tey itam dañuy tere nit ki di xool alali mbokkum jullitam ci bët boo xam ni ku ko gis mën naa jàpp ni kii de bët bi muy xool alali jàmbur ji da koy xool bëtum mbañeel wala daf koy xool bëtub kiñaan wala bëtum ñàkk koo yéene loolu itam sëriñ bi nee na dañu koy tere nit ki di xool alali mbokkum jullitam bët boo xam ni ku ko gis dana ko sib ngir ragal ni leneen mën naa xew ca bët boobu mu koy xool ndax bët dafa aay mu tekkee ni kafaaka zajiram bi qawli rabbika fi surati nuuri faraa'i tarfaka nee na kafaaka doy na la zajiran aji jàjj bi qawli rabbika ci waxi sa borom fii suurati nuuri ca suuratu nuur nee na doy na la sëkk jàjji gala suñu borom jàjji ca suuratu nuur nee na kon faraa'i sàmmal tarfaka sab gis jàjji ga nga xam ne moom la sa borom jàjji ca suuratu nuur nag mooy ñaari ayat yooyu suñu borom di wax ni qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yaxfadu furujahum dhalika azka lahum inna allaha xabirun bima yasnaun yàlla suñu borom dafay sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu mu wax mboolem jullit yu góor ñi ñu damm seeni gis te wattu seeni pay da ko wax ni waxal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullit ñu góor ñi ñuy damm seenu gis tey wattu seeni pay ndax nit ki balaa mën a sàmm payam daa damm ab gisam moo tax benn borom xam day wax ni anta la tasil ila xifdil farji illa bi gaddil ayni ani nadar nee na mënoo àgg ci sàmm sa bopp mukk lu dul ni da ngaa damm sa gis walif xool waaye bu fekkee da ngaa boyal say bët rek muy xool ngay xool la neex
boo ne mën na maa sàmm sama bopp itam kon loola dana jafe kon loolu ab jàjj la waaye itam ba ca ñaareelu aaya ja nga xam ne itam moo ca topp di ab jàjj itam bu jëm ci soxna yi di ko wax ni yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal mboolem jullit ñu jigéen ñi itam ñuy damm seenu gis ngir ñu mën a sàmm seeni pay ñoom itam di ko wax ni wa qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahun yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga wax mboolem jullit ñi jigéen yi itam ñu damm seeni gis tey sàmm seeni pay kon damm ab gis moom day ndigal lu suñu borom santaane te itam nit ki balaa mën a sàmm boppam musal boppam muccal boppam ba bañ a egg ci bàkkaar bu mag boobu di azina la ko ca mën a musal mooy muy damm ab gisam kon loolu boroom xam-xam bi wax ni nit ki mënoo àgg mukk ci sàmm sa pay lu ni da nga damm say bët ci sab gis kon loolu lu am solo la kon xam naa loolu mooy suñu ñaareelu bind bi ñu amoon tey noo ngi wàcc foofu suñu kàddu di wax ni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.